noonu ñu nangu yàlla ñu nangu jëf. amiin yaa rabbi. barke Xaadimu Rasuul. amiin amiin. beneen ba ca des muy jëwriñ maamu jot la na gàtt gi am tuuti lu ñu war a waxtaane waat xëy na suñu diggante yéen la woon ñu doon beneen jotaay waaye nag mën naa koo jaarale fii ngir ngeen seqal mën koo dégg mooy jëwriñ bu ne maa bëgg déggatee ndigal soññ mbooloo ña ca mën a teew buñ teewee mu ànd ak ñoom muy bañ leen a jiitu mbaa ñu koy jiitu des gannaaw na ànd ak ñoom ndax loolu mooy doxinu yoon bi ngeen fi dégg yoon bu mu fu woote jëwriñ ja day manqué mboolem bañ manqueloo bu dee ne dañuy dox ñu dox dem bu dee ne dañuy dugg dem suñ demee teew su ko defee jëwriñ ju ne fa mbooloom féete ci liggéey ba mu nekk seen biir mbooloo ma di gis seen jëwriñ ci seen kanam loolu dana dolli seen pas-pas bu dolli ko seen nguur dana gën a jëm ci kanam bu boobaa it dana leen yokk ay ndam loolu rek laa ci waroon a yokk diggante jëwriñ ji ak ngeen jëwriñ ju nekk itam na wut jëwriñ naat su ndigal ñëwee mu wàcc ci jëwriñ ji day woo jëwriñ naat bi ne ko demal ne mbooloo bi nangam ak nangam bu ñuy daje ñu daje su ñuy dem te jëwriñ naat ji jiitu jëwriñ ja dugalem diggante jëwriñ naat ji ak jëmi boppam mu dugal ci mbooloo bi jiital leen loolu mooy doxinu jëwriñ ci ab tool suñu soit nag daana wax ne jëwriñ ci ab tool bu tool ba booyee mooy cay ëpp gàcce mooy cay ëpp naqar moom jëwriñ ci loolee nag waxin tey bu mbooloo mi waree mankaloo daje jëwriñ ji indi téeméeri nit jëwriñ ji indi fanweeri nit jëwriñ ji indi ñaari nit loolu mooy tool bu booy ab bay jëwriñ daa war a dox ci biir mbooloo mi ni chef di village di doxee ci biir mbooloo dañoo niroo aw yoon fa bokkuñu nag ndax kii da leen a jiite ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa kii nag da leen a jiite ngir àddina ak foofu àddina waaye jëwriñ moom lay war de fa mu dëgg mooy nay nemmiku ñu mu jëwriñ ñi ñëpp di dugg ci seen kër yi waxtaan ak ñoom di xool seeni rëq-rëq ak ayib yi lam ca mën a saafara mu saafara ko lam ca mën a saafara mu jàllale ko ci kilifa yi loolu mooy doxinu jëwriñ naat bu mbooloo mi mànkoo ba nekk ci biir liggéey bi jëwriñ naat moo leen di war di soññ lu mel ni lii ñu doon def léegi ba xéwal yi noppee jëwriñ ji moo war a dem taxaw sama mbooloo nangami dab moo leen doy loolu mooy warte fu jëwriñ ku ci am lu kii soo xamante ne ab doomu sibir wala leen dajaa war na jëwriñ ji daal di dem ndax loolee su ñemee ca kër yi it bu fekkee am tout tànk bu nekk ci biir kër gi to mën a di te ay waajuram amuñu pexe jëwriñ bi na ko jël yóbbu ko kër docteur loolu mooy doxinu jëwriñ waaye jëwriñ du toog rek bañ ne baat am na yëkkatiku na mu daal ne leen sëñ bi nee na nangam moom boo koy def rek sa mbooloo moom du gaaw a màngaloo waaye da ngay dàgg ko di dugg ci biir njaboot gi di xool seeni yitte la nga ca mën a ànd ak ñoom nga ànd ko ak ñoom la nga ca mën a bet di ko defal ko sa bopp nga def ko léeg-léeg daan nañ dem ci biir dëkk def nañ ko fii bàttal ñu dem fekk fa koo xamante ne dafa sawar a dem ma laaj ko ab sëriñam mu ne daa dem marché man xanaa du mu la fi bàyyi meloo nii mu ne ma kay dama ne suñ bés yël ko nga yóbbu ko Seex Bay na ko faj ba jëwee ñëwee ba borom kër bi ñëwee ma dal ci kawam nit ki du caagee ne da nga koy jëfandikoo rek sa sañ-sañ da ngay ànd ak moom ci ak man bu mën a dee na nga taxaw daal koy jar mu taxaw ngeen ànd dox noonu la jëwriñ joo xamante ne nii boot na ak njabootam ci noonu yi saa yu woote ñëwee kenn du ko ëpp mbooloo waaye jëwriñ joo xam ne moom li ko tax a jóg dem ci mbooloo mi mooy baat bi rek ah mbooloo
dañuy wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa waaye nag ku ëmb sa sànqal moom du mën a am du ëmb sa kersa kon loolu aw doxin la ci biir rek duwaa nag daan wax ne yéen sax si na ngeen xam ne mbooloo mi juru leen fekk leen it ñu leen di jaay ngeen jënd leen maa leen boole mbooloo mi kon na ngeen di dox ci ittey mbooloo mi lii su ma leen koy leeral dama bëgg man sama bopp maa ci dolli lii su ma leen koy leeral dama bëgg ngeen xam yitte ñi ngeen boot ngeen di ca dox su ngeen demee ba télé ja ngeen jàllale ko ci man su ko defee man ma daal sol sama daal nag taxaw ca ñu la bëgg daal ñuy doxee bu baax a baax su ko defee li ngeen di faral di wax du leen dal ndax yéen da ngeen di wax naan am na baax ñuy këf ay cuuj waaw baax ñuy këf ay cuuj du dara loolu baax ñi dañoo am doole rek di biiw mooy ko dëkk fële yee ab dongoom mu ñëw sa kër yelwaan si mbaa mu ñëw sa kër di wax santi ba yàgg mu këf sa doom yóbbu ci ëpp sëriñam loolu li koy waral mooy da ngeen a waxtaan ak njaboot gi waaye su ngeen waxtaanee ak njaboot gi teg leen fi ngeen leen war a teg sool leen fi ngeen leen war a sool seen benn doom du daggi ko di dem ci keneen fi mu nekk nag ngelaw li jóge na de ca la meer li yëkkatiku na bu baax a baax de xam ngeen ci dara xob bu woyof nag dina dem waaye cay fa mu koy dugal na ko dugal ci pax moo xamante ne day du mën a génne boppam de ngelawaay yi ñëwaat sëkkaat ko rek ëppand waa mi fekk ko fa mu gën a buuxu dem ci biir fu muy mujjul day mujj nëpp fa ba seey fa soppi ko suuf loolu nag lañ leen di bañal kon na ngeen góorgóorlu bu baax mànkale seenu njaboot xam ne jëwriñ ja ngeen wutu woon ci loolu la saxoon yéen it ngeen sax ci loolu sax ci seenu njaboot mooy tax yeneen jëwriñ ju leen wuutu xam ne man kii ma fi wuutu woon kat jàmbaar la ndax mànkale na ak njabootam mànkale goo xamante ne nii kenn paccatu ci kon noonu mooy doxinu jëwriñ daal bu leen ci dara lënt xool leen ko ci kër rek lii doxal kër mooy doxal ak njëwriñ lii doxal ak njëwriñ mooy doxal am réew président ba la gën a dégg mbooloom réewam gën a jëm kër itam borom kër bu la gën a dégg ak njabootam këram gën a jëm ci kanam bu la gën a noonoo ak njabootam këram moom du dem ci kanam ndax baat moo ko dut sax bu baax ci di dox ci yittey njaboot gi ñu ngeen ko mën def leen ko bu leen wax mukk ne soññee naa kii demut kon du ma dem ci ay mbiram kon moom day bëgg niru ak fayantoo am solo suñu borom dañ fee indi ngir ñu yërëm kenn ku ne di yërëm morom ja suñu borom dañ fee indi ngir kenn ku ne di dimbale morom ja fayantoo moom am ci safaan amul njëriñ góorgóorlu rek mànkale njaboot gi mànkale ndaw yi am na ñoo xam ne bëgg nañoo dem waaye nag bu ñu gisee ku leen yóbbu rek daañu dox dem bëgg nañoo dem nag waaye bu ñu gisee ku leen yóbbu rek daañu dox dem kon loolu moom moo di jëwriñ ñi la yéen ñi nga xam ne nag yéen leen jaboote lay seen warteef yéen itam mooy ni ko sëñ Maama waxee léegi rek na ngeen leen nangul mag ñi te déggal leen ba defee boobaa rek xeranaa yu weexlu kabir ya day daal di taxaw nag seen diggante kon bu mag ñi jiitoo di digle ndaw ñi it nangu nañoo topp tey nangoo déglu ndigal te fu ñu dégg ndigal it nañ jóg dem mag ñi nañ jiitu tey digle muy ñaar jiitu ak digle ndaw yi it nañ nangoo déglu ndigal te nangoo toppe muy ñaar ñetteel ba maanaam fu nu dégg rek nañ daal di jóg dem bu dee lu ñuy def ñu def ko bu dee lu ñuy tere it ñu daal di bàyyi rek su ngeen ko defee daal minallaahi ilallaahi rek lay doon lu jógee ci sëriñ bi delluwaat ci sëriñ ba rek yépp kër goo dem ka fa gën a niru Seex Ibra moo gën a borom kër te it yi gënal sëriñ bi itam mooy ñi nga xam ne dañuy nangoo def santaane suñu borom bi ba noppi di def ndigalu sëriñ bi topp ñooñu kooku moom moo gënal sëriñ Tuubaa ki nga xam ne day jëfe ndigal waaye du bàyyi tere ya ki nga xam ne day joxe addiya waaye nag du bàyyi tere yi te du jaamu yàlla borom itam kooku moom soonay sëriñ bi rek la waaye nag bala jee sëriñ bee sonn moom dana am lu mu jëkk de
moom nañ xam ne liggéey bi moom mooy jaamu yàlla gi it mooy liggéey bi kon ñu góorgóorlu bu baax a baax ci daal mànkoo xam ne la fa sëriñ bi moom du jeex mukk te waxtu woo xamante ne nangul nga sëriñ Tuubaa te déggal ko la cee sëb cër sëriñ Tuubaa dana la ko jottali nañ góorgóorlu waat bu baax sant nañ leen bu baax a baax ñoo ngi ñaan suñu boroom may ñu jàmm ak salaam yaa ngi sëriñ Tuubaa mu nangul suñu taalibe te téel ñu pas-pas bi kon nag àllarba bii di ñëw man dajewaat Sëriñ Abdu dañ ko daan def ñu ci daara ja waaw buñ demee màggal nag buñ delsee daanu soññee itam nag gerte gi nii ñu def dugub ñu def ko gerte ga rek waaw su ko defee nag boobaa ñu toog nag ba ngóob ma ak jàmm ñaari yoon rek la ñuy woote gën gaa bari ñetti yoon waaye ñetti yoon daanaka bëriwut solo luñ koy woote muy wolli bi ak defaru gerte gi nag nii nga xam ne jekk nañ daal ñun jekkoo dugub bi nañ góorgóorlu it ba bu gerte gi ñëwee it ñu jekkoo ko noonu ba defare ko noonu yal nañ Sëriñ Tuubaa baaxee wér te ñu pas-pas bi waaw te yokkal ñu barke yi nag barkalla sam nañ ne bu baax a baax waaw loolu lañ bëggoon a jot rek waaw jërëjëf taalibe bi ñaanal leen seen Cheikh ñaanal leen seen Cheikh nee na taalibe yi dégg nga li mu wax nee na ba àllarba bii di ñëw ñu dem coojo ga bu ñu jógee màggal ga moom ñaan na ay taalibe bi yëpp fekke ko dégg nga seen Cheikh li mu leen wax de kon nañ ko ñaanal bu fekke ko tam yàlla nañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm sëriñ bi nangul ñu màggal gi jox ñu nu màggale jee jërëjëf bismillah Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV